lamantey si ñaan da nga doon nguur sa dagga ngoraan ci loro ngoraan yak ke jam caw da nga doon nguur borom ndox mi da nga doon nguur borom tali bi jóge kaba dugure fan da nga doon nguur borom lamantey si ñaan da nga doon borom lambay da nga doon nguur ma salla lamantey si ñaan da nga doon nguur yow daawra njaabe lañu woyé sa baay ma nga neegi Touba koku Musa lañu woyé baam da nga doon nguur waaye Abdou Njaabe lañu woyé sa baay mi ngi ci lalam toog koku Musa lañu woyé baam da nga doon nguur yow góora lañu woyé sa baay ma nga neegi Touba koku Musa lañu woyé baam da nga doon nguur Moodu lañu woyé sa baay moo reer te feeñagut koku Musa lañu woyé baam da nga doon nguur sa dagga ngoraan ci loro ngoraan yal nakke jam caw borom forage beeg ndox mi borom tali bi jóge kaba dugure fan da nga doon nguur ma salla law la cat da nga doon nguur maa wax lii Adja Daba Gueye lañu wooye sa yaay kuli mi ci ndim xaali mi ci soccaan asalaamaaleykum mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi kilifa yi teew ci ndaje mi ñu mën ci lim suñu bàyyi Jegaan Diouf waaye tamit ñu mën ci lim madame Ouley Ba Mbodj ànd ak ay kilifa moom tamit ñëw représenté fii sama xarit sama mag sama nijaay sax laa war a wax l'honorable député Pape Abdou Khadre Mbodj ñu nuyu monsieur le maire de Baba Garage, l'adjoint au maire yaakaar naa yaa aussi 2 adjoints au maire 3 adjoints au maire yu Refane yu nekk ci biir salle bi di nuyu conseillers municipaux yi waaye aussi di nuyu responsable yeneen yi nga xam ne dañu bokk ci Benno Bokk Yaakaar te teew mën nañ ci lim sama mag sama xarit Abdoulaye Sarr bu parti socialiste mën nañ ci lim Paul Kébé bu réew mi waaye tamit mën nañu bu réew mi moom tamit mais aussi nuyu mes frères et yi nga xam ne yàlla def ñu boole Alliance pour la République wax madame Mbodj ne sa kër ba dara dul dara ba muy metti fa la ñu daan defe réunion fa la ñu daan lekke fa la ñu daan naane lépp ci àndante di liggéeyal la République Macky Sall loolu le frère Pape Abdou Khadre Mbodj defal na ko l'Alliance pour la République du département de Bambey boole ci man-manam xam-xamam ak alalam jox ñu këram gratuitement ñu fay def suñuy réunion yépp te mosu ci laaj dara il n'a jamais été demandeur de quoi que ce soit kon tey occasion la ñu rendre hommage kilifa yi yu mel ni Pape Abdou Khadre Mbodj yu mel ni Baye Jegaan Diouf ak ñeneen nga xam ne lu ne daj nañ ko ci Alliance pour la République ginnaaw ñooñu nuyu aussi ñi ma bokkal Alliance pour la République ñu daj ci lu ne donte ay ndaw lañu mon frère El Hadj Kane ñoo ngi renouveler suñu njaal ci yow ak suñu mentor suñu xarit maître Alioune Badara Cissé kooku politique na ba bàyyi ba yàlla jël ko politique yàqul ngoram yàqul diineem yàqul dara yal na ko yàlla yërëm di nuyu aussi ñi fi jël parole yëpp jaajëfal leen mention spéciale comme ni ko madame Mbodj waxee sànq ak mon frère Ablaye Sarr mention spéciale au honneur aux dames jigéen ñi gàcce ngàllama mon frère Saliou Dieng merci pour la constance toujours debout jigéen ñi gàcce ngàllama dañu nekk ci seen weer muy mois de mars waaye même bu dul seen weer saa bu ngeen songee daan moo tax suñu xel dal na nuyu la presse remercier leen yaakaar naa maa ngi fiy gis TFM Sen TV ITV Bambey TV PMP TV muy waa Refane yi Ndangalma FM Ndangalma TV Gox bi FM yaakaar naa su ma fàttee kenn ngeen fàttali ma ko Sud FM
L'Obs ak ñi fi teew ñëpp mais aussi ma gërëm sama mag sama xarit sama nijaay parce que fii ñu toog tey xam ngeen ne monsieur le ministre Pape Diouf moo ko moom muy koo xam ne aussi ni may diisoo ak sama nijaay Pape Mbodj noonu lay diisoo ak moom le ministre Pape Diouf muy mag ñu laabir ñu bëgg lu baax ñu jëm fu baax mu jël salle bi mettre ko à notre disposition avec beaucoup de fierté kon le ministre Pape Diouf ñu ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm bu loolu weesoo ñu ñëw ci solos ndaje mi dañu woote woon conférence de presse pour wax mais laataa ñuy ñëw fii ñi mu mën tous les responsables xëy na tout day xaw a metti waaye kon den xanaa néew na responsable bu nekk ci APR bu ma jëlut sama téléphone woo la yëgal la ko tous autant qu'ils sont te dans une écrasante majorité ñi ci ëpp ci ñoom bu ñu dee 100 jàpp naa ne 98% yi rafetlu nañu ko te xamal nañu ma ne ñu ngi ci biir gëm nañu ne lii war nañu ko yàgg def comme ñu ko bëri niñ ko waxee ñépp wax nañu ko ñu nekk ci parti ay kilifa ay mag yàlla ay jëm ay jigéen ay góor ay mag ay ndaw avec détermination ak ngëm-ngëm pour gunge son excellence le président de la république Macky Sall gunge ko ci sas bi ginnaaw ba ñu ànd ak moom xeex ba Sénégal jox ko sas bi ñu jógaat takkuwaat fas yéene ko gunge ci sas bi pour mu am ci ndam ñu nekk fii ci département de Bambey am yéene lool am pas-pas lool ngir li nga xam ne moom la président sumb ci réew mi mu yegg ci jàmm te kenn du ci ëppale Bambey loolu mooy suñu pas-pas booy suñu yéene ñu ciy dox di ci liggéey di ci wax di ci def suñu kàttan di ci def suñu alal depuis très longtemps mais malheureusement ñu gis ne loolu amul résultat lu tax amul résultat ndax dafa am benn écran benn obstacle bu nekk ci kanamu Bambey bu nekk ci kanamu militant ak responsable département de Bambey bu nekk ci kanamu Benno Bokk Yaakaar bu département de Bambey demul dikkul te ku bëgg a dem mu ne du fi amee pour lan ñetti at ñeenti at aucune réunion ku ko fekkee wax ma ko ñeenti at ñu ne yaay coordonnateur départemental ñeenti at gisuñu la ci benn commune bu dul sa bos ñeenti at bu la militant yeeg responsable yi soxlaa duñ la gis duñ la dégg ñeenti at koo dégg ñu ne mu ngay góorgóorlu nga ne je vais l'écraser ñeenti at maire wala responsable bu lànk ne du ma la maral say dàll ngay jéem a dugal ci biir commune am ay division ñeenti at bu ñu bëggee gis président de la république Macky Sall mu ne du ci dal ndax da ngeen ko wax dëgg gi ba kañ te loolu yëpp ñu wax dafa am njeexintal dafa am ay désastre yu mu créé ci département de Bambey créé ko ci militants yi créé ko ci APR créé ko ci Benno Bokk Yaakaar désastre yooyu lan la
mooy militants yi engagé woon kilifa yi jógoon ànd ak ñun ñu leen di néewal ku ci mel ni Pape Mbodj ku ci mel ni Pape Diouf ak keneen ñu leen di néewal di leen ñàkkal fayda seeni waa kër toog jàpp seen jàmbur wala bokk ñuy liggéey ci neneen kilifa kenn du ko ñàkkal fayda magum lëndëm boo ko dajul mu daj boppam. beneen conséquence ay góor ay jigéen ay ndaw yoo xam ne gëmuñu lu dul vision président de la république Macky Sall ànduñu kudul président Macky Sall moom képp lañu gëm moom képp lañu àndal ci politique dem ba gis seen bopp xam ne li ñuy liggéey demul fenn ñu toog jàpp seen njàmbur wala sax ñu génn parti bi dem so ci yeneen parti te koo ci wax mu ne la président Macky Sall defuma dara ki mënu booleel ci Bambey moo ma def li ma naqari moo doxut ak lan askan wi sax dañu dem ba ci biir département de Bambey boo ne APR ñu ne ouf tànk yéen a ngi seen waajooju dey doy na lil may woo ci ay cadre yu dëkk ci département de Bambey am pas-pas ak yéene jàppale président Macky Sall kenn xamul nu mu toll mais dañaa waaye seen waa ji bëggul kenn dem bàyyi ma toog sama ruq rek ay cadre kenn xamul nu ñu toll am na ñoo xam ne ñu ngi woon ak ñun ay cadre dem nañu toog dem ànd ak keneen loolu dafa dem ba conséquence ñu gis ko ci élection yi élection bu ñu dem résultat yi gën a wàcc élection bu ñu dem résultat yi gën a wàcc parce que ñëpp façon takku ànd ak président Macky Sall dañoo mer dañoo frustré dañoo gisatul seen bopp élection yi wàcc ba élection yi municipales yi passé ñu perte juróom-ñaari commune ci fukk ak ñaari commune ñu perte juróom-ñaari ak ban gañe tam juróom yi ñu gañe nan la ñu ko gañee ñaari commune rek ñoo ci romb 40%. Réfane 56%, Baba Garage 40%. ñi ci des en deçà de 40%. moom coordonnateur départemental nekk candidat ca dëkkam am ab député ci dëkkam am candidat conseil départemental ci dëkkam il gagne avec moins de 30%. 2300 voix ma yaakaar ne député bi parce que député bi nit ñi xam nañu ko bu jëlee 1000 voix xëy na Bousso moo ko may 1000 voix xëy na président candidat conseil départemental mi ñañ dëkkat ne ah ay lay wén comme bu gagné président département bi suñu dëkk lay dëkk nanu ko woteel te yàlla tax ça veut dire que bu kenn foofu sax promotion yi ñuy wax ak nomination yi ndàngal ma ci ab koñ la yem ñetti ndombol tànk yi ma wax rombuñu koñ 200 mètres pour quelle raison xanaa waa Ngoy baaxuñu xanaa waa Caxar baaxuñu xanaa waa Ndol ak waa Lambaay baaxuñu xanaa Baba Garage bëgguñu dara dafa doy ça suffit dafa doy ça suffit dafa doy kenn moomuñu Bambey gi ngeen di wax les histoires de chargé de mission du dara yenn saa yi ku amul liggéey la ñuy woo rek di ko neexale nous voulons des nominations en bonne et due forme comme ya mu def ndàngal ma responsabilité ya am ndàngal ma Caxar am ko Réfane ak Ndondol am ko waru gar diggante ak président de la république Macky Sall def suñu waru gar suñu diggante ak population askanu Bambey wala boog nu def le profil bas trahir ko ne trahissons jamais mes frères bu nu dara jaral wor noo doxoon dem ci askan wi ne leen président Macky Sall moo fi gën ci ñiy xëccoo réew mi nañ ko jox réew mi jaral nag perte suñu dignité moo tax ñu ne dafa jot ñun ñu taxaw comme ni ngeen ko bëggee ne désormais coordonnateur départemental de l'Alliance pour la République ci Bambey man Djibi Thiaw nangul naa leen ne mana autoproclamé wu ma autoproclamé man profu français la et waxuma la sax profu français mais profu grammaire historique la maanaam damay jële baat yi fa mu jóge ci latin di ko xëcc ak sens bi mu am à travers les âges ba français moderne autoproclamé mooy nga jiiñ ko sa bopp askan wi toog ñoom ko jiiñ ma nangul leen ko xeexuñu xuloowuñu taluñu ko à moins que nit
à moins que nit prouvé ku ñu comme ab ñag la ñuy doon nag ab ñag xam ngeen ñag ñun kaw kaw yi xam nañu ñag li tubaab di wax kii si frotte si pique kii si frotte si pique ab ñag lañu kul ñu riisuwul dëgg yi du la jàmm waaye kul ñu riisu nag dëgg yi dinañ la jàmm ci dara ànd ci ngor ànd ci diine ànd ci fay ñun ñi gëm vision président de la république waaw Assane jërëjëf su ma pour diriger liste départementale Bambey kon awma fayda Assane bu fekkee ne am nga résultat département bi wax ma fi kan moo def 56% ci département de Bambey wala sax ci région de Diourbel ki ñuy jiiñ ne moo nekkoon coordonnateur départemental 30% la gagné man 56% la gagné